ak Bombardier jamono yële damaa gisoon Bombardier daanu rëpp. daanu naka xam nga daan dafa bari façon kat appui am na. xam nga rëpp mooy daanu bu la bett nga toog detteelu jël sa loxo def ci suuf dafa tiit xulli bët yi loolu laa gisoon. loolu nga gisoon waaw loolu laa gisoon. jamono ji loo gis. dégg ci laa ñëw ba léegi ngoone demee bàyyi nag. déet boo xam rek waaw non yaram bi du tàng. wala tey ça va non tey ça va yaa ma gis tee dama dal. voilà dama toog yàlla mi nga xam ne moo may won yoruma xërëm yoruma dara. ñu wax ne Balla Gaye ak Bombardier dinañu bëre. yàlla won ma Bombardier mu rëpp. en direct laa nekk ci Dakar Buzz. ñëpp a ngi lay seetaan. ñëpp dañ ma seetaan. Bombardier laa gisoon mu rëpp. bi ma gisee mu rëpp ci laay def vidéo ne yàlla moo mën a maye. yàlla mën a maye. ku mën a wax combat Balla Gaye ak Bombardier nan lay demee. ñi man te naan ay sëriñ lañu. di sàcc xaalisu jàmbur yi. balaa maa xam ne mën nañu ñu décortiquer combat bi ne lii lay demee nii lay demee nii lay demee. ma noppi di xaar après ma gis Bombardier tubaab ba dóor ko mu daanu te man ni ma gisee woon mu rëpp. ak tubaab ba na mu ko dóoree mu daanu. bokkul. muy combat MMA bi. waaw MMA bi combat bi dañ ko dóor moom moo bàyyi gàddam mu jaaxaan. lamb ji am nañ yaakaar ci yàlla ak yonent bi. ne lambi Balla Gaye la. moo parce que man damaa gis Bombardier mu rëpp. kon man su ma dee wax bu fekkente ne yàlla nag mooy dogal. Selbé dogalul bu Selbé doon dogal man maay seet li ma neex ma di ko dogal. dama leen koy dogul ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gisuma kaawu Balla Gaye fenn. ñëw fi yónneewu fi gisuma kaawu Bombardier ñëw fi yónneewu fi yàlla moo ma nattoo may wax làmb du lu ma neex lu ma yàlla teg la. man nangu ko ndax jaam day nangu dogal waaye damaa gisoon Bombardier rëpp. xulli bët di tiit. xulli bët yi nii tiit loolu laa gisoon. su fekkente ne moo am ne nit ñi xam ne Selbé loolu la gis. su nekkee amul ñu xam ne loolu la yàlla dogal lambi Bombardier Balla Gaye dina neex ndax ñoom dinañ jàkkaarloo. waaw ci loolu sax laa bëggoon ñëw xam nga léegi maa ngi lay may. yaa ngi wax léegi gisoon nga Bombardier rëppeelu maanaam tiit daanu xulli bëtal mais boobu yaa ngi koy gis ci combat bi nga xam ne moom la doon dala fële muy MMA bi nga xam ne moom ci lañ ko daanee. mais bii nga xam ne dafay jàkkaarloo ak Balla Gaye boobu laa bëgg nga wax askan wi naka nga gisee parce que parfois di nga ne dina xaw a yàgg wala dina jàkkaarloo dóor dina am kurpeñ dina am dina xaw a dur ak yooyu est-ce que loolu mën nga ci wax tuuti. waaw man loolu bi ma ko gisee boobu MMA amagut. boobu dañ ne Balla Gaye Bombardier day bëre. ndax man Balla Gaye du ma dugal àjjana. Bombardier du ma dugal àjjana. Bombardier mayu ma dërëm Balla Gaye mooy mayu ma dërëm yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak métier bi ma suñu borom jox. bi may gis Bombardier di rëpp boobu MMA amagut. ma ne kon Balla Gaye dina daan Bombardier. MMA bi ñu dóor ko mu daanu. bii nag ba léegi gisaatuma ca dara xanaa ñoom ñaar ñu taxaw jàkkaarloo. bëre bi dina neex ndax dina am nappante. ñoom ñaar dinañ jàkkaarloo nappante dina am. mais man Bombardier rëppam ba rek laa gis. te ba tey fa laay taxaw na doomu aadama yi xam ne Selbé nit la taalibe Sëñ Tuubaa la kolore Seydi Mouhamed Moustapha Sy la bu ma sañoon du ma wax waaye yàlla moo ma ko nattoo li ma gisoon mooy Bombardier rëpp loolu laa gis. kon dañ naan Bombardier bu rëppee Balla Gaye mooy am ndam nekkul na Balla Gaye daf maa neexal wala ma jot Balla Gaye wala ma bañ Bombardier sénégalaise la déedéet ñoom xam nañ ma ñoom xam nañ ne man xaaruma ci juróomi dërëm kenn pour ma wax ndax bu fekkoonte ne dangay faral nit rek kon ma faral sama bopp ne maa fi ëpp alal maa fi dàq ci jigéen ñi maanaam maa fi ëppale lépp maay joxe lépp mais yàlla mooy dogal loolu laa gisoon ne Bombardier moo rëpp après MMA bi xaw ma ñëwaat ñu dóor ko mu daanu ba léegi gisuma dara lu ci changé lépp lu ci am nag ñu xam ne du man taalibe Sëñ Tuubaa laa yàllaa ma nattoo man may wax rek mais dama gis Bombardier jox ren mu rëpp laa gis mu def tiit xulli bëdi loolu laa gis ñu baal ma àq nag ndax maanaam fi mu ne nii tollootuma foo xam ne mënatuma am lu ma amatoon ci làmb sant naa yàlla li ma gënoon a bëgg muy kër am naa ko li ma gënoon a bëgg mu dem ziyaare gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ca Kaaba ga mu néegu yàlla bi sant naa yàlla julli ci yonent bi su amee noonu ñun ñëpp nañu wax alhamdulillahi rabbil alamin te xam ne Selbé
du mooy woon boppam yàllaa ma woon Bombardier jëxëran mu rëpp jëxëran mu rëpp su ma gisoon Balla Gaye mu rëpp dama naan Balla Gaye laa gis mu rëpp mais Bombardier laa gis mu rëpp man Selbé Ndom taalibe Serigne Touba bii kollëre Seydi Mouhamed Moustapha di ko dogu ci laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi boo ba tey nit ñaa ngi may sonal mais loo gis mooy loo gis ma ne leen nañ xaar di ngeen koo gis Dakar Buzz dina ñëw boo ba tey maa ngi leen di xaar loolu laa gis loolu laa gis daal nga gis waaw ba Bombardier rëpp daal laa gisoon su ma ci gisaatoon leneen xanaa li ma gis mooy ñoom ñaar ñu taxaw mooy combat bi dina neex dañoo taxaw ñoom ñaar ñëpp maanaam combat bi dina neex rëpp ba nag ba ma koy gis booba Bombardier demagul MMA xaw ma demagul ba bëri jeeg tubaab ba d'accord booba gisagu ko loolu laa ci gis mënu leneen lu ma ci wax rek waxuma dëgg naka nit ñi gisoon noonu bu fekkente ne Balla Gaye daan na Bombardier ñu xam ne du man yàlla la waaw bu nekkee Bombardier daan na Balla Gaye ñu xam ne du man yàlla la da ngeen maa laaj te maanaam li ma gis rek laa wax Bombardier rëpp laa gisoon avant MMA bi waaw kon nag ñoo ko dégg